الناس للناس أكيد الخير. ñoo ngi jiit si waat ci l'ami des femmes tey ñoo ngi ñëw ci dénkaane boo xam ne day jëm ci yow sama jigéen bul rëyal lu tuuti. lan laa bëgg wax, yaa ngi ci néegu sëy, yëgal ni seytaane du ci ànd, du bëgg sëy bi barkeel, waaye du bëgg nga déggoog sa borom kër. lan lay def? jaxase seen néegu sëy ngir yàqu ko. su ko defee nag ni mu lay def mooy sëy bët da ciy teg njuumte ki ngay nekkal, te njuumte yi muy juum benn du nekk bu ndaw ci yow, te bépp jullit buy dund il faut muy juum, moo xam muy yow walla muy sa borom kër walla muy sa wujj walla sa doom. koo nekkal ci ñii rekk soo ko yaatalul du yaatu. kon seytaane day jël sa jëkkër soppi ko sab noon. ki waroon a nekk sa xarit nekk sa noon, ki waroon a nekk sa kilifa nekk sa morom, ki la waroon di wax ngay def tey bu waxee doo def. kon nag war ngaa dellu xalaat lii lan moo tax. ba may bëgg kii ak ba may bëgg dey lépp mënoon naa ko ko muñal. ba may labat daanaa ko muñal lépp. nëbboon naa ko sama jikko ju ñaaw, nëbboon naa ko sama làmmiñ wu ñaaw, nëbboon naa ko sama ñàkk kersa ak sama ñàkk teggin. waaw ana lan moo tax tey ñu toll fii ci sëy may génne yooya? kon war ngaa xam ni seytaane moo koy def. te seytaane kat yàlla teeloon nañoo wax ni yufarriquuna bayna al mar'i wa zawji. ñoom seen pexe rek mooy tàqale nit ak ka mu bëgg, nit ak jëkkëram. wallaay soxna si, lii sa jëkkër def ba nga mer ko, sa kilifa def na ko meroo ko, keneen ku la jege def na ko te meroo ko. kon soo meree ci lii jàppal ni seytaane moo ko def. bul di gaaw problème am nga di ko génne. problème kenn du ko gaaw a génne. régler ko à ta manière. xoolal lii lan mooy cause bi te nga génne yabel teg ko fële. kii daf maa yab, seytaane moo koy wax. génneel xeebel teg ko fële. kii daf maa xeeb nawloowuma teg ko fële. jëlal ni toujours nit la ku juum, te kuy juum la, te ku dul juum amul. soo seetloo li ngay juum moo ëpp moom la muy juum. kon nag yoon bii nga jëm muy yoonu àjjana te nga jël ko, yoon boobu moo neexul seytaane, moo tax du la may jàmm. yow it nga war a fexe nag léttu dégguma dëgër bopp ci wetu seytaane ngir xeex ak moom. ngalawaay su dee am nga wujj bu ko def noonu. wujj du noonu. wujj da ngeen a bokk wërsëg, bokk benn kër. boo seetloo sa wujj lii nga ko bañal, pourtant am nga ay rakk yu séyegul te yéen nga leen jëkkër. kon yëgal ni wujje nekkut dara. kii nga nekkal ci kër gi sa rakk la mbaa sa mag, def ko xarit, def ko njëkkee, jege ko, sopp ko, topp ko, te muñal ko ndax ngeen mën a ànd. say doom it la même chose, noonu la ñuy mel. kon bul di rëyal lu tuuti. te xam nga li tax rëyal lu tuuti soof? saa boo ci amee coow bu nit ñi ñëwee da ngay mujj xeebu. maa ngi lay nettali xissa bu doy waar boo xam ni ñun dañu ko dund. muy benn jigéen dafa am ak jëkkër di jafe-jafe. lu tax?
mooy ne jëkkër ji dañu koy waaj a may beneen soxna. ndaw si jël ko def ko xuloo saaganteeg jëkkër ji coow wooyi ay mbokkam ñu ñëw coow li jóg ndaw si àndatul ak sagoom tere nañ ko tere waaye mu téye làmmiñam rekk def ne barngalul maabo di wax ak jëkkër ji ba ci yàgg ne jëkkër ji cim yambar bi nga doon doo góor. jëkkër ji ne ko loolu kañ la mu ne ko yow mosoo nekk góor. mu ne ko kon jëkkër ji ne ko kon ñii nekk duñu samay doom mu ne ko juróo leen. jëkkër ji ne ko kon dinga ma wax ñan ñoo leen jur. coow la mujj naa soppiku gàcce. léegi nag jëkkër ji nag ne ko dinga ma wax ni man xaw ma ni woon jigéen ju bon nga xaw ma ni woon danga may jéggi di dem ci beneen góor. léegi mënatul tontu moo tax alquran ne wal kaazimiina al gayza mer dañ koy nëbb wala aafina anin naas dee leen baale inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla bëgg na kuy fàtte démb ngir jëm ci tey. fàtte démb nag buñ ko waxee mooy lu bon dañ koy fàtte waaye lu baax mën nañ koy tudd. kon bul di réyal mbir yi del waxtaan balaa ngay waxtaan ak kenn waxtaanal ak sa borom jullil ñaan ko ci jafe-jafe bii am yal na yàlla defal ñu dégg defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum. حتى اللي عن عينك بعيد صدقني يفرح باتصال